قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون
واليوم شهر
ربنا لك العلا والمجد حمدا دوام الحبيب يدعو بآخرك العبيد الله يسلم على النبي الطاهر وآله وصحبه وسلم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين وصلي يا إله وجزيا أبدا أنا محمدنا المختار سيدي الأحمد صبرنا وصلي يا إله وجزيا أبدا وبكل أنا محمدنا المختار البشير وصلي يا إله وجزيا أبدا وبكل أنا محمدنا المختار يا إله وجزيا أبدا وبكل أنا محمدنا المختار محمد البشير وصليا يا إله وجزيا أبدا بكل أنا محمدنا المختار في القلب وصليا يا إله وجزيا أبدا بكل أنا محمدنا المختار محمد البشير وصليا يا إله وجزيا أبدا بكل لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زاده إلا إيمانا وما زاده إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله المولانا العظيم. الحمد لله الذي وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن والاه. ورضي الله عن تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمن سيدي وشيخي ووسيلتي مولاي أحمد بن محمد التجاري السالمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yu tedd yi teew ci barab bi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi fa tabarakallahu
suñu sëriñ yu tedd yi toog jàkkaarloog ñun di leen jéggalu taxaw bi ñu taxaw ci seen kanam di yëkkati kàddu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Dabakh sëriñ Sidi Ahmed Sy sëriñ Moulay Abdoul Aziz waaye suñu baay docteur Mouhamadul Bachir Ngom jël suñu nuyoo bu ndaw bi teg ko ci seen loxo ñu tegal ñu ko ci loxo sorafa yi nga xam ne ñooy ahlu bayti nabi sëriñ yàlla na fi yàlla bàyyi yàlla yàlla defal la wér defe naa ni tey xaaj daaw góor xaw ma yow la xaw ma kan la waaye ki fàttali sëriñ ni ko sang baa ngi fi tooñ na ndax man ñëw ma jag saaw pour gàmm dama ñëw ngir sama tarbiya comme ñëpp damay moytu sax sëriñ bi di ma gis tey damirul nafs sëriñ bi ki war a joxe dars bi saa su ne ki mu xalaat rek kooku la tey ñun ñëpp suñu sëriñ donc suñu bàyyi docteur Mouhamadul Bachir Ngom moo ñu war a jox bind ndax ñun fii la ñuy jógee di ko yóbbu di ko tas ci àdduna bi bu ñu ñëwee nag léeg-léeg sëriñ bi ni ñu tari leen ndax li ngeen duyoon daaw mokk am déet ñu tari ko waaye bu ñu ñëwee damirul nafs sëriñ bi ni Souleymane Ba wala mu ni docteur Mouhamadul Bachir wala mu ni Serigne Moulay Sy nañu xam ni kooku tey moo war a joxe dars te ci darsu kooku ci la ñuy jëriñoo kon Serigne tey maa ngi ñaan rek ngir yàlla nga dimbali ma rek benn aaya ma bañ koo firi benn way ma bañ koo firi ñu jël kàddu gi jox ko docteur Mouhamadul Bachir Ngom directement ñu toog déglu ko jàng incha allahu beneen yoon boo ñu tariloo ñu xam ne sa damiru nafs loolu ñu ñëw tari jërëjëf si xam naa teel a ma tijjil ko bunt bi mu dugg ci biir ma def ko ngir digal rek jox docteur Bachir Serigne dama dégg léegi nga jàng alquran te jamono jii ñu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana jàng nga ko miin nañu ko lool waaye bu fekkoon tani li nga koy jànge ñu koy dégg ñu ngi koy defee noonu kon réew mi problème yi ni nekk du am réew mii ñu ne man Abdoulaye baal leen ma Turquie tey dara ñu gàmmu de sëriñ Sidi ko gàmmu waru la jël sarax waaye jërëjëf si baal leen ma rek damay ci jël docteur Bachir rek ngir yàlla baal leen ma rek jërëjëf si léegi laay géey dut laay Serigne Moustapha mu Serigne Babacar Sy Dabakh moo ma jëndal puce maa ne dut laay ñun ñàkk nañu yom de suñu Serigne yi sax ñoo ñuy jëndal puce ay waay ndeysaan est-ce que Serigne Sidi Ahmed yàlla fay ndeysaan yàlla fay yàlla fay toppandoo yow li ngeen nga ay yàlla fay léegi nag maa ngi ñaan ñi dese rek ñu baal ma jox docteur Bachir mooy ci gële tey taruñu gàmm ña fa génn àdduna yàlla xale leen àjjana waaye tremblement ba yal na ko yàlla yemale foofu ñun nag suñu réew bii di Sénégal daaw taruñu gàmm daaw jéeg taruñu gàmm ren ci mbaaxu yàlla ñu ngi gàmm waaye dama ni li tax ñu dal gàmm politiciens yeeg gouvernement ba nga koy fowe mooy jàmm ñoom ñoo yore jàmm réew mi ñoo yore sécurité réew mi waaye guddi yi ñu toll ñu ngi fowe jàmm réew mi ndaxte coow li bari na xëccoo beeg ñiiwoo bi bari na waxuma dara waaye li ñuy sànni ci lacrymogène te muy xaalisu réew mi sax yàq la nañu bàyyi xel ni suñu jumaa yii ñuy julli ji jumaa yii ñuy liggéey suñu gàmmu gi suñu xadara yi suñu wasifa yi li waral ñu tar ko mooy jàmm
nga jóge ci état bu muslim mooy shahadatayni iqaami salaa itaa'i zakaa sawmi ramadaana hajji baytullaahil haraam nga ñëw ci garaatu muumin yàlla ne ku ci bëgg a bokk góorgóorlu ba yi ne ci yow gars yi détecté leen ndax suñu ngëm gi wàññeekuwul ndax déchargé wul yàlla ne bi jiitu mooy bu ñu tuddee turu yàlla da nga koy yëg ci sa xol est-ce que ñu ngi koy yëg am na ñu koy yëg waaye saa boo demee ba nga xam ne bu ñu tuddee leneen nga am ci yëg-yëg boo xam ne doo ko am ci bu ñu dee wax Allah maa ngi doon ñaan sax ku ne ci tànt bi Abdoulaye ñu àndandoo ñu ñëpp ci Allah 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 nga xam ni sa gëm a gëfu ndax ngëm lay doon ne ku lay wàññi la béykat si sëriñ bi nee na xëy gi ci Allah ban cër moo koy laal si Malick yow la ñuy déglu si. te mën naa la boo xam ne li ma ci waaye moom say laaj moom si. bisimilah mat nga tontu may jottali. nit dama continuer ba mu pare xam nga léeg-léeg mu laaj loo xam mën naa am ndax jàng dara waaye boo bëggee ma ko lu mu laaj rek laajaat ko ko ndax da nga ciy jàngewaat loo xam ne idaa zukira Allahu wajilat quluubuhum xol bi alaa bi zikrillahi tatma'innul quluub xam nga lu suñu problème ci réew mi mooy léeg-léeg julli gi dina bari dara yi dina rëy kaara yi dina rëy waaye xol yi gis nga yawmal qiyaam yawma laa yanfa'u maalun walaa banuuna illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim baal leen ma Abdul Aziz baal ba rek bu naan la tey jii xaar ma baal ba rek dama la ko ñaan waaye bu ëllëgee sunu borom subhaanahu wa taala ne li fay jëriñ rek mooy xol bu set wicc amul kii ñaan amul soxor waaye ku soxorul xam ni maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala nit ñi yàlla la. min danasil arabi wa shubhatun mujibatun malami min danasil arabi wa shubhatun mujibatun malami وطهر قلبنا يا ولي سبحانه وتعالى فقلتي لما يدخل بشير موتى فقلتي يا حبيبي تياري خليل نوير يندي جحسن اي يندي القرآن
du alquran yaa ko ci boole waaye fii alquran ak sunna waaja toog nag tegeleem baa mu toog yore internet am tafsir kay li def naka sudul noonu tuddoo kër maam Alaaji Malick waay waay waxal tafsir te bàyyi Alaaji Malick déedéet yonent bi salaay salaam moment bi muy dund mu ngi dund ak saxaaba yi léeg-léeg am ñenn ñu dugg ko def lu ci bokkul lan moo indi ida jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu lan moo indi wa ala thalathati alladhina khulifu hatta ida daqat alayhim al-ardu bima rahubat lu ko indi bu dee nag sëriñ bi di wax sëriñ bi di ñu bégal ñu ree yonent bi salaay salaam daa amoon fu ngay bégal sunna la toog ak sa njaboot fexe ñuy ree sunna la nabi salaay salaam da daan toog woo Nuaymaan kaana Nuaymaan Abdullah yud'ibuhu nabi da daan toog woo saxaaba bu jox Nuaymaan naan ko Nuaymaan jotaay bi dafa géey waay Nuaymaan animé ñu ree gis nga tere bi Nuaymaan génnee àdduna ñu suul ko yonent bi dafa des ca bàmmeel ba mu yàgg mu dab gaa yi bi mu dabee gaa yi ni leen rahimallahu Nuaymaan yàlla yàlla yërëm Nuaymaan waay ñu ne ko yaa Rasulallah lu xew ba daamul jàmm mu ne kay moom bi muy dund mu ngi ñuy reeloo tey dee na di ma reeloo ñu ne ko du may reeloo ci dee mu ne malaaka yaa ñëw léegi mu naan leen yéen jàppam ci ngeen ma de wa idaa tuliyat alayhim aayatun zaadat iimaan bu ñetteel rek mooy wax Abdul Basiir mooy wa alaa rabbihim yatawakkaluun gay julit biir suñu borom de subhaanahu wa taala feet ngay am ndomba boo xam ni foo dem mu dem julit bi des na waxuma ni musu dafa aay de waaye ndomba boo xam boo jëmoon ci waawan ñëw ba biir fàtte ko bu dana la wàññeeku kon de bàyyi woo yàlla sa bopp wa alaa rabbihim yatawakkaluun nekkali naa ko lu bari moom laay tëjee waa ji dafa jënd moto bu bees am ndombaam boo xam ni béjjën la génn Cees jëm Ndakaaru daanu àndukaay béjjën bi jam ko te nee na daf ko defar loolu ngir bañ a accidenté nee na bi mu jógee xool fëggatu gis ni béjjën bi jam na ko mu jël béjjën bi ñu ko yow ma takk la pour bañ a dee nga nar maa rey yow moom doo dellu Cees doo àgg Dakar bu àndukaay laa lay bàyyi nee na keroog laa bàyyi Cees waxuma ni téere la anam déedéet boo demee ci mazhabu Maalik arabul fekk muy doon alquran la ne ca risaala taalibe yi fi ne jàng ngeen ko waaye dama ni fekk ngay àggat moom ci boo ko fàttee mu jaral la wàññeeku bàyyi woo xel yàlla subhanahu wa taala yàlla ne wa ala rabbihim yatawakkaluun mbokki julit yi sëriñ Sidi Ahmad kii moom dama bëgg ñu defal ma ko man ci jumaa ji sëriñ kii dañ ma ko defal ci jumaa ji waaw kay nañ ko def ci pince yi du pince yi jarul jënd pince jarul dara nañ ko wàññee rek dugal ko ci jumaa ji jarul wax nangam la sëriñ si de ko joxe mën na ko jox ci xol bu sedd ma ne ko dugal ko fii mooy ci yàlla fayee yàlla naa ko bokk ak moom docteur Mouhamadou Bachir mi ngi leen di jéggalu kàddu yi wallahi azim li ñu naan xob li ko dugal ci kàmb génnewu ko ci moo ma dal waaye fii ñëw woo fi pour benn baat dama fi ñëw ngir sama tarbiya ak duy pour yóbbu ndax ñun lu ñu am maam Seydi Hadji Malick moom la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh قليلا يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليلا يا عجا